إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن. tere nanu mboolem loo xam ne yàlla aaya na ko digal nanu mboolem lu yàlla digle itam kon moom wàcc na yemul ci loolu it xupp nanu itam xamal nu ne bis am na bis penc boo xam ne ci la ñuy lijjanti lépp daa ne lépp lu waay defoon ci bis boobee lañ koy lijjanti bis boobee nag moom la sëñ bi wax ne wa huwa ash-shafi'u alladi abghi shafaatahu inda almamaati wa yawma safwi walkadari yawmun yafirru min almawludi waliduhu fiihi wa aynun min al atbaa'i bil xadari wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii rammoo mooy ki yàlla am nangu am tinam te loolu itam ramm itam loolu it xëy na danañ ci taxawaat waaye lu sax la ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu sax la ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquranul karim bu dee ci alquran gis nañ léeg-léeg da koy tënk ci maanaam kenn mënta ràmm ku may ku yàlla jox ndigalul mu ràmm mi ngoog illa bi idnihi loolu bari na ci alquranul karim illa bi idnihi ak laa tuxni shafaatuhum shay'an illa min baadi an yaadana allahu liman yashaau wa yarda ak lu mel ne wala yashfauna illa liman irtada ak lu mel ne yawma idin la tanfau shafaatu illa man adina lahu rrahmanu wa radiya lahu qawlan maanaam rammu ki koy def day fekk yàlla digal ko mu am ci ndigalu yàlla waaye nit du nekk ca la ko neex wuuteeg suñu borom ci lépp suñu borom di ko may muy rammu xam nga loolu mu xel sax nangu ko moo tax kii rammu day nekk ku yàlla gërëm ku yàlla bëgg ku yàlla tànn defal ko nag tawfeex yi mu mën a ràmm loolu lu sax la bari na lool ci alquran inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arshi yudabbiru lamra ma min shafiin illa min baadi idnihi lahu ma fi samawati wal ardi man da alladi yashfau indahu illa bi idnihi maanaam idnullahi mu mënti ñàkk moo koy jiitu mi ngoog wala yamliku alladina yad'una min dunihi shafaata illa man shahida bilxaq wa hum yaxlamun du noonu la mi ngoog bu dee ci xadis yonte bi nag moo gën a leer am na ci Buxaari xadis bu gudd boo xam ni Cheikh Mouhamad wuld Ahmad Misk téere bu rëy la mooy téere bi ni moom ci lépp ci tabarruk la ko def ak safa ak yu deme noonu maa ne ahadis yi ci root yëpp indi na ci xadis bu gudd boo xam ni mooy xadis bi mi ngi ci Sahihul Buxaari nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mës a indil ak xéewal mu barkelu ca tuuti daal di tàmbalee wax ne ana sayyidu naasi yawma alqiyama wa hal tadruuna mimma dhalik xam ngeen ne man maay sangob nit ñi ëllëg ñëpp maay doon seen kilifa ne xam ngeen loolu naka lay amee mooy sunu borom day dajale mboolem ña jiitu woon ak ñi mujj ñëpp foo fay daje ci benn bërëb dégg nga bu ko defee nag bërëb ba doy waar lool jant bi jege leen tàngoor yu metti nit ñi buñ demee ba sonn dañuy wax ne waaw ala tarawna ma qad balagakum xanaa li ne moom yéen kenn yëgu ko ci yéen ñëpp ñu ne noonu kat mbir mi ñun ñëpp la metti léegi ñu ne nuy pexe ñu ne léegi ginnaaw léegi yonente yi ñoom la yàlla yonoon nañ leen seeti léegi ñu ne Adama kat moom alayhi salaam moom mooy ki yàlla njëkk a tànn muy ab yonent yàlla sàkk ko wax ne xalaqahu bi yadihi maanaam bi noonu la ko suñu borom maanaam ci na mu ko waxee ci alquran xalaqtuka ko ma xal bi yadi maanaam suñu borom da ko sàkk bindal ko boppam loolu mooy maanaam yi wa nafaxa fihi min ruuxihi aydan loolu lépp nga xam ne moom amul mu baasara xam nga nun bu dee yeneen nit ñi dafa am yeneen asbaab yu jaar suñ aadama nag moom mu baasara la diggam ak suñu borom tabaaraka wa taala nam ko sàkke digal malaayika itam ñu sujjóotal ko léegi nag moo tax bañ demee ci moom ne ko nag isfa lana
ila rabbika ala tara ila ma nahnu fihi bañ demee ne ko dañoo bëgg nga tinul nu nag fi seen borom maanaam nga tinunu isfa lana lañ koy wax Aadama ne na man kat inna rabbi ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdaba ba'dahu mithlahu wa innahu nahani an ash-shajarati fa asaytuhu nafsi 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 mooy man kat suñ borom tey dafa mer moo xam ne mësu koo mer te xam na dootu ko mer itam bu rëy la mer te man kat dama am lu ma mas a digal te defuma ko war a fi ne nag sama bopp rek laa tal ngeen lijjanti daal yéen daal sëñ bi man daal fi ne sama bopp rek laa tal nee na mooy leen xanaa ngeen dem ci nuux nee bu ñu demee ci nuux it loolu lañ koy wax yaa nuuxu innaka anta awwalu rusuli ila ahli al ardi wa qad sammaaka allahu abdan shakuran isfa lana ila rabbik yow yaay yonente bi yàlla njëkk yónni ci kaw suuf ndax Adama ba mu fi ne xëy na boobu bëriwuñ waaye bi fi nit ñi bëri yow la njëkk a sàkk yónni la yàlla tudde la itam abdun shakur léegi nag teeg noo tinnu ñaanal nu suñu borom mu lijjantinu bu ñu dugal sawar sax mu dugal nu sawar xanaa gisoo li ni mbir mette nee na ñu ne ko mu ne leen moom it xadibal yawma xadaban lam yaxdab qablahu mislahu walan yaxdaba baadahu mislahu wa innahu qad kaanat li daawatun daawtuha ala qawmi nafsi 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 maanaam man am na ñaan gu ma yàlla joxoon waaye ñaanoon naa ko ci sama xeet ba yàlla alag leen léegi nag kon sama bopp rek moom la bëgg a lijjanti noonu lañ koy toppee mooy leen dem leen ci Seydina Ibrahim ginnaaw ba ñu dem Seydina Musa fu ñuy wax isfa la ñuy wax waaw mi ngoog léegi nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ci moom la ñuy mujje moom it bu taxawee fi kanam suñu borom ba tinu loolu la ñuy wax al maqaamul mahmud suñu borom da bokk na ci dam koy wax mooy isfa tu shafa waaw kon jëmmi shafaa loolu dafa bëri ci ahadis yeeg yooyu cheikh misk Mouhamed Misk indi na ci ahadis yu bëri yoo xam ne mi ngi ci sixaax yi yoo xam ne yenn yi day xam ne ñeen fukki nit rek buñu fekkee robub nit kookee loolu shafaa la ci moom da koy tin ëllëg kenn du ko duma waaw am na ci yoo xam ne yonent bi day wax ne am na benn waay boo xam ne dana ramm lu toll ni mudar qabilatu mudar ak yeneen xabayil am na yu wax yu ëpp loolu am na wax ne nit ki ñetti nit rek lay ram kenn ku ne ak li nga man ak li nga mën a kii am ñoo xam ne kenn nit rek la ñu mën a dimbali seen benn xarit wala ñu ne suñu borom sama waajur yi jàppale ma ci suñu borom ne ko bismillah jàpp ànd leen ngeen dem ndax loolu dara lu may maanaam jëmmi suñu borom mooy jëf moom mooy jëf mooy def itam waaye dafa am ñoo xam ne sedd na leen cërub ñu mën a dimbali ñeneen te loolu noonu la taxawale adduna itam kon shafaa bi mooy li sëñ bi moom la sëñ bi ji wa huwa shafiu alladi abghi shafaatahu moom lay ñaan yàlla mu boole ma ca ñami tinu shafaa yonente bi nag ay xeet la ay darajaat la borom xam dañ ko lim ba mat juróom-ñett jëm kaw bokk na ca gën a yéegal daraja kon Sëñ Tuubaa mucc na ci yooyu yëpp waaye shafaa yonente bi ay xeet la mooy am na ñoo xam ni yonente bi da leen jële ci darajaat yi yóbbu leen ci daraja yu gën a kawe shafaa bee mu taxaw sax fexe bañ ñaan suñu borom ba mu atte mbindee fi loolu shafaa la fi ne ak yeneen indal mamaati wa yawma safi wal kadari sëñ bi teg ci nag yawmun yafirru min al mawludi waliduhu bis boobee nga xam ne doom day daw dégg nga am baayam wa ayn min al atbaai bil xadari maanaam bis la boo xam ne bis bu doy war la yawmal xiyaam moom bis bu critique la moom ndax moom suñ borom alxuraan moom saa yu ko tuddee ni mu koy was foo nii sëñ bi wax rek yawman yafirru min al mawludi waliduhu mooy yawma yafirru al maru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi mooy ñi nga bokkal kër ñooñu mooy say mbokk maanaam ñi nga bokkal kër yawmal xiyaam ñoom ngay njëkk gën a ragal a gisee ak ñoom ndax tooñ yi nga leen di tooñ ak àq yi nga leen amal xam nga nit ki ña ca mbedd ma mën naa masala ñoom waaye sa biir waa kër moom sa waa kër moom ñoom ngay gën a amal jafe-jafe lu ci ëpp ñoom ngay tooñ ñooy xam say jafe-jafe ñoom ngay amel àq te doo leen fi ne ña ca mbedd ma sax mën nga leen di baalu sëñ maa ngi baalu àq waaye bu dee kër gi daanaka doo baalu àq kenn
moo tax nag waa kër gi ñoo lay sonal yow ma yafirul maru min axi mooy sa mbokk mi nga bokkal baay wala ngeen bokk ndey ak baay kooku fu mu la gis taxawal la fayu la lim ko ameloon ci àq min axihi wa ummihi sa yaay yooyu sa yaay loolu sa yaay itam fu mu la gis taxawal la wa abihi sa baay noonu maanaam sa baay ak sa ndey ñooñu nga xam ne ñoo la gën a yërëm nga xam ne moom ñoom lu baax ci yow rek ak lu gën ci yow rek moom lañ lay defal fii moom lañ lay ñooñu fi ne ñoo lay njëkk a taxawal ngir jël àq yi nga leen ameel ñu nga fay leen ko wa saaxibati yi mooy sa soxna mi ngoog sa soxna noonu moom it àq joo ko ameel dina la taxawal foofu waaw wa banihi say doom noonu say doom it àq joo leen ameel noonu dañ la taxawal nga fay leen waaw maanaam foofa xam nga fii moom yu bari mën nañ ko fee jéggal waaye foofu boo fa xasee ba àgg nit ki bu dee rek ci lay yëg ne léegi leneen am na ci lay janloog beneen adduna be mu xam ne suñ barsax moom moo nekk diggante fii ak alaxira nit ñi dee ñëpp foofu lañ ne barsax nit yàlla yi dinañ ci wax lu bare bari dañuy wax ne barsax dañuy wax barsaxu nuzul ak suud maanaam ñi dee am na barsax bu ñu dem fa la ñuy dajale ruux yi boobu itam dañuy wax ne da moo ëpp adduna bi ni adduna si ëppee biirub ndey maanaam nit ki xam nga biirub ndeyam lay ne foofu ni muy xate waaye teewul dafay dund bu fa génnee ba ñëw ci adduna si nag ni fii ëppee biirub ndeyam noonu la barsax gi ëpp fii te foofa fi ne lu mat a lijjanti la fi ne tey fi mu ne buñ fa nekkee fi ne bul yaakaar ne sa mbir daa jeex daa am ñoo xam ne fi ne boo dee rek mbir mi jeex na la mbir mi des na lu bare bari parce que mboolem li nga defoon mboolem li nga defoon jeexit ji da lay fekk foofu bu fekkee da nga bindoon téere masalan wala nga defoon waxtaan bu baax boo xam ne rafet la te yàlla tax wala nga am jëf joo defoon defal ko nit kookee masalan sukkandiku ci jëf joojee defalaat keneen lu mel noona yow dañ la bindal tuyaaba bindal kooke itam ka ca des kam ko defalaat bu defalaatee keneen noonu ñu bindal la son fi ne bar sax boo fa nekkee li nga defoon jeexit ji naktubu ma qaddamu wa athaarahum mooy loolu mooy li nga fi defoon fi ne mboolem lu ca jebbee rek dañ la koy indil foofu bind la ko foofu moom daanaka loolu moo la fa gaañee def mooy toog di xaar li nga defoon fii teen boo gasoon wala daara joo taxawaloon wala yu dema noonu teen ba ku ca naan rek ñu ngi lay bindal tuyaaba nga koy gis foofee itam di gis li nga yokk waaw bu dee wax joo waxoon itam kaset bi fu ñu ko tegee diglu ko rek wala téere ba fu ñu ko ubbee rek fi ne yow ñu ngi lay bindal foofu tuyaaba yaa ngi koy gisaat itam muy baax ci yow wax nañ ne am na ci net li murid yi wax nañ ne sëñ bi mas naa bëgg a way Risaalatu ibn Abi Zaydin borom risaala feeñu ko ne ko moom rek laa fi dese loo xam ne ñu ngi may dikkal léegi moom dimbali ma boo ko woyee ndax boo ko woyee nit ñi dañ ko jàng bàyyi sama téere bi te moom buñ ko jàng may am tuyaaba dal nag sëñ bi may way na njëlbeen gi daa mel ne way na njëlbeen gi mooy Faydul Ganiyyil Mughni waaye loolu net li boo xuma wér naam wérul waaye mbir mi moom noonu la demee moom mooy li nga def yi waaye safaan bi tam noonu la fi ne tey li boo gisee jamono ji fi ne tey ñi nga xam ne nekk ci internet di wax ak coow ni masalan nga xam ne nga yor sa téléphone filmer sa bopp du loo neex wax ko wax jooju itam boo demee ba jóg fi itam saa ñu ko tegee rek wala nit diglu ko rek fi ne ñu ngi lay bindal fa waaye ay safaan ba ay ñu ngi lay gën a duma mbir mi gën a métti ci yow moo tax bari sax foofu maanaam nit ki li muy dundam mën naa gàtt waaye mën na gudd itam ndax mboolem jeexiti li nga def fii day feeñ foofa fi ne mën ngaa romb nit ku maanaam wenn xeer ci digg mbedd mi rek woo xam ne mën naa gaañ nit wala mu lor nit nga àndal inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu